ayca jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci biir Label yi maa ngi leen di kontaane di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo di leen baalu àq di leen baal àq dinaan li ñuy yokk doole mooy ngeen di abonné di aimer di partager ayca mbégte lay doon ak contentement toujours di leen présenté ndaanaan yi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb ñi nga xam ne ñoo làmb ñi nga xamante ñooy ay révélation xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf ñuy ay champion di ay ndaanaan mais ki nga xamante ni mooy Ndiaye production l'homme des événements moo ñu woo le 22 décembre fële ci arène nationale ci diggante gi nga xamante ni mooy Diop 2 ak ki nga xamante ni mooy Mor Kankang mais spécial bi bu leen fàtte ne diggante Pikine la ak Yëmbal bi ki nga xamante ni mooy Eumeu Junior di ci dajee ki nga xam ne mooy appliqué ñu nuyu ko waxtaan ak moom xool nu mu waajee combat bi parce que nee naa lu waay doon jaay léegi mu lamb le 22 léegi mu ñëw mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw gannaaw boo sant yàlla di julli seen naa Mohamed di sant sama ñaari waajur bu baax waaw di la nuyu sa gaay yi nga àndal waaw du nuyu ñëpp daal du nuyu waa Pikine yëpp waaw. ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku internet yi ba pare ñu gis daaw nga ñëw ci ki nga xamante ni mooy Boy Diouf bëri combat bu métti bu yàgg ñu ne nu mu demee nii nga ñëw ci ki nga xam ne mooy Tek Choc gën a confirmé tey nga jël ki nga xam ne mooy appliqué nga xam ne dafa bokk ci ñi nga xamante ne nii làmb da leen di bàyyi xel bu baax waxantuma laak nag làmb ñi bi Yëmbal lan moo la booleeg appliqué. wax dëgg yàlla appelé bi moom xam la moo ñu boole coow waaw coow kose ñu boole mais barki sëñ Bamba 10 combats du am dara suñu 10 combats suñu géewaloon du am benn appliqué. bi daal Ouz Kara moom laa la appliqué boobu. Jon Kara. 10 combats ma ak moom. benn sax du ko am. loolu pour lan la am. am doole rek. mais appliqué tamit dafa am doole. appliqué dooleem de gisuma ko man moom xaw ma nag. barki sëñ Baba li may entraîné du pour sax moom. non non. mais noo waajee combat am diggante Yëmbal ak Pikine li may wax rek saa dër bi lay doon xale yi dañuy ñoddi combat bi ampleur bi fu mu toll nan nga ko waajee. coow la rek mooy wax coow li ñu wax coow rek a ñu boole. waaw du victoire du xaalis du dara coow rek a ñu boole ma ak moom. amateur yi daal ñoo ko bëgg. waaw amateur yi ko bëgg te amateur moom li ñu bëgg moom ñoo ngi si. làmb boole na la ak appliqué mais sa xalaatoon nga bëri ak moom. non xalaatuma ko woon nag moom parce que gars yi laa bëggoon ñu may ma chance mais gars yi mooy loolu dañuy teggi. gars yi ñoo nga ponkal lii rek. waaw barki sëñ Ba mais wiiri jaari ndaare. yàgg dañuy daje. voilà force yi ñuy mbëkkante mënuñ si dara. waaw. xanaa avance bi dafa am fu mu duggoon. avance bi waaw duggati gars yi di teggi bëri na de. gars yu bëri sax. waaw di teggi rek. ba dal ci appliqué. waaw ba dal ci appliqué. doomu Yëmbal waaw mais tamit Pikine lañ dëkk de ñun. Pikine fii ragal du fi dëkk. mais làmb dafa wuy ji Yëmbal instant bi champion xale yu tàng yi ñu métti ñëpp ñi nga yëngu. ñan ak ñan. révélation yi ñan ak ñan. déjà sa grand combat rek Yëmbal lay jógee. sama grand combat. daan rek dañ leen di daan rek. incha allah. sëñ Ba Pikine ñoo mun ñëpp. Pikine ñoo mun ñëpp mbër yëpp Pikine na leen mun. maa la wax loolu. ñu gis li nga xam ne moom nga bëree ak li ma doon wax léegi Boy Diouf ñu gis Eumeu bu oos mais dañ ñëwoon entraînement bi dafa des tey ñu gisaat bi nga ñëwaatee ñu ne am na lu mu mottali mais am na lu des ba léegi te appliqué nekk na mbër boo xam ne ay combat am day yàgg est-ce que pare na làmb la rek mu yàgg ak mu gaaw yëpp incha allah làmb la mais incha allah rek ñoo ngi ñaan yàlla may ñu ndam ci kawam ndam bu seetu guy te gaaw. waaw ndam bu seet bi yooyu la. bii moo gën a nooy sax bii moo gën a nooy yu jàll. bii moo gën a nooy yu jàll. maa la wax loolu bii moo gën a nooy yuy jàll nii. ci lan nga ko teg xanaa daa am lu ñu la dee. non non déewuñu ma dara chaque jour damay entraîner lekk ba suur tëdd nelaw. waaw sas ñu ma dara entraîner daal lañ ma sas lekk ba suur tëdd nelaw. mais yéen ñaa ñëpp combat bi bu gaawee arrangé na leen bu yéexee arrangé na leen parce que appliqué bi muy mujjee daal Jon Kara dafa mel ni da koo dëj am na sa combat boo xamante ni xamatuma kan la ci mais noonu la demee ngeen xaw a nduroo ay bëre tey bu ngeen dajee mbaa du metti xeexkat la.
xeexkat la du xeex de day yooru. xeexkat la day xeex. day yooru jàpp. da nga yaakaar ne yaa ko ëpp xeex. maa ko ëpp xeex maa ko ëpp bëre. appliqué barki sëñ Ba du ma moroom sax déggoo loolu coow rek a ñu boole mais du la am. coow kase ñu boole ma ak moom. mais moom day yoore est-ce que mën nañ xaar xeex bu ñëwee indil la ko nag. dina xeex dina bëre. su yooroo dama koy buux ba mu taxawaat. dóorante su yoorwaat mu buuxaat ko ba ñu taxawaat ñu dóorante. après ma soo ko daan. yaa ngi mel ni li ngay wax ni mooy da nga kaa oo ba mu ñëw ne ko taxawal nii laa lay daanee yomb na de. déggoo la ma la 22 lépp maa koy def. barki sëñ Ba maay feesal stade bi. maay ambiance maay bëre maay daan maay xeex lépp maa koy def le 22. Souleymane loolu yomb na de. na ñëw rek le 22 incha allah na ñëw rek. non moom bu ñëwee dina bëree xaw ma nag di nga weccoog moom déet waaye bëre moom dina ko def. te boo ko owee ci xeex dina déggoo lu appliqué lu mu indi ma fekk ko si. lu mu munti indi fekkee bëre ñu bëre fekkee xeex ñu xeex ba pare soo ko bëre. waaw pare naa lépp. ayca ñu gis ëmb bi muy mujjee génn ci digganteem ak Tek Choc mu def hommage bu mag ci digg Pikine xool ñi nga xamante ni ñoom tamit ay révélation laa leen tuddee ndaxte ay borom tur lañ fii ci biir Pikine ñu gis nga décoré leen sa turandoo ñëw est-ce que yooyu yëpp mën nañ ko xaaraat ci sa digganteeg ab Pikine. incha allah lépp dina ñëwaat ndax wax dëgg yàlla Pikine moom fii moom ñun ñëpp benn bopp lañ waaw di sant tamit suñu mag suñu tëdd fil Eumeu Sène ak Ama ñoom Boy Niang gaa yëpp ak Onde le Fou tamit waaw suñu tëdd fil Naar Sogaas ñoom ñëpp waaw ak suñu coach yi tamit fàttewuma leen benn yoon ñoom moo léppi Alaaji Sey Zoro ñëpp waaw ñoom texe naar ñëpp waaw. appliqué rallonge nga ko ëpp mais dama gis ne moo la ëpp maas. lépp maa ko ëpp. moo la ëpp. le 22 su ma duggee si géew bi. su ma diwoo sama suuf ba daw romb ko. waaw. parce que sëñ Ba mbër bi ngay gis mbër bi mooy ñëw le 22. mu dangal rek daw romb la soog topp ci ginnaawam. gaa yi topp sama suuf ba daw romb la diwoo sama suuf ba daw romb la. parce que sëñ Ba li nga xam ne mbër bee ñëw de. maa la wax loolu. billaay mooy loolu le 22 mbër bee ñëw. mbër bi mooy ñëw le 22 appliqué. waajal bu baax. loo waaj doyul nag. waajal bu baax a baax. maa ngi sa kaw. mbër mi ñëw soo ko waxee ci lan nga bëgg a def allusion soo nee mbër maa ngi ñëw mbër mi mooy ñëw le 22. mbër bi mooy ñëw xam nga ay temps làmb ji dama doon jàppee ma ko woon maanaam kii gagne-pain plaisir laa doon demee mais léegi instant bi nii sama gagne-pain la du ma leen may dara ñoom ñëpp mbër yëpp du ma si may kenn dara pare naa côté bépp incha allah. lan moo waral loolu enjeu combat bi fi nga xamante ne instant bi foofu la war a fekk Eumeu Junior moo ko waral wala adversaire bi. non fii du sama place moo tax fii du sama place di woo nag waa Pikine ñu jàppale ma barki sëñ Bamba doomu Pikine laa aw ma lu dul Pikine waaw jàppale ma ba autorité yu neex Pikine tamit damay ma jàppale jëndal ma bolok incha allah jàppale ma bu baax barki sëñ Bamba suñu ma jàppale ma indi roi des arènes Pikine barki sëñ Bamba nañ ma jàppale suñu ma jàppale ma indi roi des arènes Pikine maa la wax lii barki sëñ Bamba. yaa ngi ci li may roi des arènes. maa ngi si bu baax xam naa ko. waaw di sant tamit suñu coach Diallo Escaf ak Codé tamit maa ngi koy sant bu baax ak ñoom Sey gaa yëpp daal. ayca ñu li nga wax léegi rek parce que da ngay bëri journée boo xamante ni koo tudd ci journée bi rek dañ naan la mbooloo mi nga xam ne moo nekk ci gannaawam rawatina gi nga xamante ni mooy Diop 2 ak Mor Kankang tey booy ñëw nan nga war a ñëwee bégal Fallou Ndiaye. di woo waa Pikine daal waa Pikine man laay woo ndax man guddi Pikine doomu Pikine laa maa ngi leen di woo incha allah jàppale ma si combat yi jàppale ma baax jëndal ma bolok xam nga ma feesal esaat bu mu fees daan waa ji dem seeti leneen. waaw incha allah. te nag mayoo leen dara de. du ma leen may dara. ni nga ñemee sa adversaire. du ma leen may pareegu ma si ñoom de ñooñu. yëmbal pareegu ma si ñoom de. amoon nga fa adversaire. damay wër rek. su ma fa jógee naa demaat feneen.
xaw na fay jur coow. ndax tamit bu jógee ci appliqué day jëm xoolaat ay ñoom bib wala jëm dër ak ñoom seen. bib bib ñemewul barke sëñ Ba dox nañ ko 3 fois xaw ma 4 fois. lamb ji ci kan la yàq ci moom. si moom la yàq man pare naa de man damaa pare pour mbër yëpp. Pikine rek laa fi bàyyi mbër bu dëkk Pikine kase laa fi bàyyi waaw. kon daal soo paree si nga xam ne mooy appliqué amaan nga fa yoon daal comme nee nga pare. amaan naa yoon foofu amaan naa foofu yoon amaan naa feneen tamit yoon. waaw. mais boo paree si appliqué sa xel. si gars yi rek ñu may ma sens. waaw mu bëri ak ñoom. waaw gars yi rek yaa am gën a xam grand frère yi yenn grand frère yi boobu. yenn yi laa la wax ñenn yi waxuma la ay jàpp mu tëdd yooyu de non non ñeneen ñi. waaw yu saf yi. jàpp mu tëdd yi mooy ña. non du ma lim di tooñ kenn. am na ay jàpp mu tëdd si làmb. ak a fee bëri. barki sëñ Baam booy yu bëri foofu la ñuy jaar jàpp mu tëdd. daa yomb loolu. yow daal grand yi ay. yu saf sap yi kañ. waaw. ayca Fallou ñëwal. mbër maa ngi lay nuyu di la ziar Feuz maa ngi lay nuyu di la ziar mbokk internet yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou maa ngi koy nuyu di ko ziar soxna maam Fatou Mbacke Juma maa ngi koy nuyu di ko ziar mbër ma dégg la léegi say biir wax nga ne yaa ngi woo waa Pikine yaa ngi woo autorité yi rawatina tamit waa ginnaaw raay ma am benn question bu ma bëggoon laajte mais lan la autorité yi fi nekk dañ dul taxaw si seen i bis autorité yi fi nekk dañ leen dul jàppale wala lan la. non jàppale moo des tuuti rek mais am na ñu siy jàpp daa des mais mooy loolu sant yàlla am na ñu siy jàpp tuuti waaw. mais yaa ngi dem si ñoom. waaw. waaw maa ngi dem si ñoom. du ma fa gëj waaw. ayca loolu doon benn message boo xamante ne nii tamit bëggoon naa ko lancer waale parce que bëri na ay mbëru Pikine yu may jëli bëri na ay mbëru ginnaaw raay yu may jëli dañ may laaj lii te tamit dañ koy wax ma leen di woo pour ngeen ñëw jàppale xale yi ma leen di woo pour ngeen ñëw jàppale xale yi nga xamante ne ni dañoo nekk seen ginnaaw di jàpp si seen i yëngu-yëngu di jàpp si seen i affaire ndax nit ku ne amul lu dul ko xam te kuy wàllu yaan maanaam fi nga dëkk daa tëggut te ñii ay ndaanaan nañ ay champion nañ kon nag autorité yi fi nekk nañ ñëw yokk xale yi doole jàppale leen ndax ëmma ni mu waxee nii léegi nee na bëgg naa nekk roi des arènes Feuz nee na ko ndax yaa ngi ciy dox mais loolu yoon la dox la te tamit jàppale la ndax ko am wéeruwaay doo yomb bu mag mbër naka ngay waajee carrément ci côté mystique ndax le 22 Fallou Ndiaye woote loolu du yomb comme ni ko Feuz waxee Diop 2 war faa jàmmaarloog Mor Kankang loolu bis la côté mystique foo si toll. non loolu moom doxuma si moom mystique moom doxuma entraînement daal lañ ma sas maa ngi dem entraînement ñëw waaw gars yi daal ay ñoom turo laay si la ba si pap waaw ay ñoom góor gi ñoo koy dox ak Bamba tamit waaw ñoo koy dox waaw. ayca lan ngay tàggatoo ak mbokku internet yi rek da nga woo waa Pikine geeg Sénégal yi. di woo waa Pikine maa ngi leen di woo bu baax jàppale ma incha allahu rabi suñu ma jàppale barke sëñ Bamba ma indi roi des arènes Pikine man maa wax lii waaw. di sant tamit waa Tëngéej sama kër maa ngi leen sant bu baax. di woo waa Pikine yëpp Ablaye Diop suñu monsieur le maire maa ngi koy woo ak Ndiaye Ciss maa ngi koy woo maa ngi woo tamit kii Papa Ndiaye maa ngi koy woo bu baax professeur Daouda Ndiaye tamit maa ngi koy woo di woo sama mag sama idole sama lépp mi ama seen di woo tamit lañ-lañ maa ngi koy woo si combat ak waa kii aéroport maa leen di woo si combat di woo Moustapha Diop tamit maa ngi koy woo si combat bu baax a baax mu jàpp si di woo tamit Pape Sarr mu ne maa Pikine maa ngi koy woo si combat ndax moom wax dëgg yàlla Pape Sarr muy Pikine waaw ay ñoom Pikine Dakar gaa yëpp ay ñoom kii Gambien ñoom ñëpp gaa yëpp daal maa ngi leen di woo si combat ñu ñëw jàpp si sama mbër sama lépp Eumeu Sène mooy sama mbër mooy sama lépp moom maa ngi koy woo bu baax si combat bi di woo Papa Ndiaye doomu Pikine yëpp maa ngi leen di woo si combat bi professeur Daouda Ndiaye maa ngi koy woo bu baax Dame tamit Dame maa ngi koy woo Dame borom Seras ak ñoom naar El Hadj Sène tamit maa ngi koy woo bu baax a baax Sene Alaaji kii Sene maa ngi koy woo di woo tamit Abdou Mar tamit maa ngi koy woo bu baax a baax Cheikh Oumar maa ngi koy woo Moussa Koné tamit waaw
5 bolok laa la sas Albert sama pro bi ñetti bolok yow laa la sas incha allah Albert rek maa ngi leen di woo bu baax waaw di woo ñëpp daal ja Bintu Maguette maa ngi koy woo nday soxna Cissé waaw maa ngi koy woo bu baax nday soxna Cissé Ablaye Diop monsieur le maire maa ngi koy woo ak Baye Mata tamit Sips maa ngi leen woo Alaay Sey suñu mag suñu xarit suñu kër suñu lépp Alaay Sey ñoo ngi koy sant bu baax ak léppi tamit ak léppi ñoo ngi leen di sant Zoro tamit ñoo ngi koy sant bu baax a baax suñu coach moo waaw di bëgg gaa yëpp maa ngi leen di bëgg waa xam si sant ñëpp maa ngi leen di siyaar bu wér di kontaan si ñoom bu baax waaw ñoom ñëpp maa ngi sant ñëpp daal waaw ami bu ndaw tamit maa ngi koy woo si combat mu jàpp si waaw àlla aéroport tamit maa ngi koy woo bu baax aéroport ak waa café mafia bi waaw ñoom Babacar xam nga sama gaay waa kii tam kandasu maa ngi leen di woo mafia bu dëgër bi waaw xalaat ñàkk bi maa ngi leen woo bu baax si combat bi waaw ak père Mbaw bu Pikine tamit maa ngi koy woo bu baax di woo daal doomu Pikine yëpp acca jërë ngeen jëf loolu lañ leen indiloon ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Junior nee naa leen moo war a janoo ak ki nga xamante ne mooy appliqué bu yëmbal waaye Fallou Ndiaye production moo ñu woo arène nationale le 22 nee naa leen seen grand combat mi ngi dox ci diggante nga xamante ne mooy Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Mor Kankang mais balaa loolu Mami Séduction dama lay nuyu di la ziar sama rakk ji macha allah moom lu rafet rek ndeysaan mu oo ma ne ma maa la bëggal sam bopp te sama rakk la yàlla na sa jàmm yaag may naa la joyeux anniversaire lépp loo yuyeetu si que saween yàlla na ko yàlla may chéri bébé Bamba yaay maam jaara ay cee yàlla na sa jàmm waaw di sant waa taliba maa ngi leen sant bu baax di sant tamit ki Baye Zal ab sa waal suñu salon bi ñu nekk nii waaw maa ngi koy nuyu waal di nuyu ñëpp daal waaw gaa yëpp ak ñoom Saadiw ñoom kii Tiradu Pa Moussa ñooñu moom wax dëgg yàlla aw ma seen fay barki sëñ Bamba ak béyti tamit maa ngi koy sant bu baax ay du Mbàkke waaw di bëggee ñëpp di leen bëggee yéen ñi tamit waaw galas saw waaj mënu ma ko fàtte barki sëñ Bamba borom Diamond Shoes galas kenn du yow sama waay jàmm si yow rek baara maa ngi leen sant yéen ñëpp daal di sant ñëpp di sant tamit sama kër turandoo maa ngi leen sant bu baax a baax foo laa neex maa ngi leen sant bu baax waaw